te loolu baaxul. tabarkalla ba ci tubaab yi ba Malick ngi leen koy nettali façon bu nekk, wante seen xam-xam ci diine barewul. moo tax bu ñu la njattee ci politique rek na nga fexe diri leen wuti diine ñu dal di gëlëm. keroog ba ma jëli autorisation jàkka ji ma dem Ndar, waaw ma dem Ndar fekk gouverneur a ngi mer lool. ni ma dossier jàkka jaa ngi, ma ni ko yow de jox ma la woon dossier jàkk, dossier tabax laa la joxoon. mu ni ma lu tax, ma ni ko doo nitu diine, nitu administration nga, da ngay xam ndax tabax bi travaux publics approuvé na ko ak itam ndax suuf si am na titre foncier. waaye côté diine bi nag sa yoon na ko ci. maa ngi ko fekk mu mer lool, ma gis mer mi dal di deñ. mu jël téléphone bi woo commandant cercle ni ko Cheikh ngi ñëw, nang ko jox autorisation. ma ni ko déet, jëmuma fa. jëmuma Tiwaawan. mu ni ma foo jëm, mu ni ko damay jël avion fii ci Ndar jëm Ndakaaru ndax damay bañ benn film bu ma faral. waaw mu ni ma kon kuñ koy jox, ma ni ko nañu téléphoné Serigne Muniru ñu ko na dem Thiès jëli ko. mu dem Thiès jëli ko, commandant cercle jox ko man ma jël avion dem Dakar seetaani film bu ma bëggoon seetaan.